muy sëñ Isma Ka bu ñu nee sëñ Isma Ka nag xel yëpp dina dem si yoonu Njaaréem 1924 borom barab bi daa jot ndigal si boromam ñu ne dajale téeméeri junni ngurdu ak ñaar fukki junni ngurdu ak ñeenti junni ngurdu boole si fukki fas ak ñaar fas wu nekk mu takk junni sa laab ga boole sa ñetti baa ak kay sàmm baaya boole sa ñetti àndaaru urus boole si ñetti àndaaru xaalisu gal boole si ñetti mbajj bii mu bind si liimaan bii lislaam bii lixsaan ak taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara waaye boole si lépp luy mala fukk ak ñaar bi mu ñëwee si ginaar nag mu def ñaar fukki mbëpp ginaar ak juróom ñett di làkku Tuubaa téeméeri junni yi ak ñaar fukki junni ak ñeent ngurdu la xaalis bu diis la mi ngi ko def si ak gaal bind sa kaw fax ak kaddun daal koy yëkkati ñu yan ko sunu maam ji tedd ji di sëñ Ismaïla Ka booba ku tedd ki borom barab bi mi ngi war si fas bu ñuy wax alburaax ñu tiimale ko parasol bu mag bi mu tuddee woon liwaayul xamdi waaye bi ñu jëlee gaal gi yan ko sëñ Ismaïla Ka ku tedd ki dañu ko Ismaïla Ka mu ne ko Aydara mu ne ko diggante Thiès ak Njaaréem gaal gi nga yenn diggante bi boo fi yëgee ak toqi xaccal si man ilayka wajjahtu diqaari abada fardunini wal hinaaya bidam naajitu abal karimal barra wali yaquudu lil jinaani birra naajitu baaqiyan qadiman anzala kitaabuhu wali yaquudu nuzula yaquudu lii ilaa duxuuli al-jinaan. ama baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi teewlu si Yakhine TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax si turu kilifa gu tedd ki di soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinu al Mubarak Seydil Alamina Turan yàlla sa borom dëgëral ko bu baax a baax te bàyyi ko sunu kanam defal ko mbooleem rakkam yu tedd yi muy soxna Salman Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin waaye defal ko tamit soxna bintu Soqra Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin al Mubarak di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi toog tey si jotaayu sëriñ bi sa borom dolli tawfeexam te dolli wéram bu baax noonu lañ ko ñaanale tamit sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi toog tey si jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla sa borom sàmmal ñu leen bu baax ak mboolem kilifa diine yi yëpp. kon ñëw nañ tey tamit si Baqiya di àggale liggéey bu rëy bi nga xam ni sémbu nañ ko mu jëm si sahabatul kiram muy gaañu baax ñi nga xam ni ñoo topp woon Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak si seenug ndaw ba si seenug mag jël seen dund lépp jeexal ko si jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye jël seen dund tamit sànq ko si liggéeyal Muhammadul Mahdi Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqinul Mubarak liggéey bu rëy boobu nga xam ne tey jii mboolem seen i doom ak mboolem seen i sët seen liggéey yooyu nekk na si ñoom njariñ lu mag a mag a mag yóbbal bu mag a mag àdduna ak alaxira kon yàlla sa borom doole ñoo tànn seen barke bu baax te dooli seeni leer bu baax a baax a baax tey tamit ñëwaat nañu si saaba bu mag di kenn si kàngam yi di kenn si keno Muhammadul Mahdi yu Abdullahi al Yaqinu muy Cheikh Gora Ba di Serigne Gora Ba buñ ne sëñ Gora Ba nag xel yëpp dina dem si alquranul karim nga xam ni moo nekkoon aw sasam si la jeexalee ak dundam si ndigal Muhammadu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sëñ Gora barabam moo nekk nii alayhi akbaru ridwaanu rabbihi baaxil xadim yàlla na sa borom yeesal yërmandeem
waaye na yeesal ngërëmam gu magga si jëmam ju tedd ji ak mboolem njabootam yi nga xam ne tey nekk nañu barsàq di doomam ju tedd ja Serigne Cheikh Ba sunu waajur waaye soxnaam ci tedd sa di soxna Fat Seck ak mboolem njaboot yi nga xam ne jiitu nañ ñoom ñëpp yàlla na saa borom tax seen barket dooli seen leer bu baax. sëñ Gora nekkoon na koo xam ni kenn rek la woon taqoo na ak borom barab bi taqoo gu am solo bi mu fi jógee mu taqoo ak doomam ji tedd ja soxna Maguette Abdou Aydara. sëñ Gora ku nekk xam na ni fekkul baax fii Thiès mi ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax ronq kon fa la fekk baax ña ko fa meññi mooy waajuram wu tedd ba di sëñ Malick Ba ak waajuram wu jigéen di soxna Anta Diaw. bi nga xamee ni toll na si dal alxuraan si la soobu di jàng alxuraanul karim boole tamit di taxani waaye sama borom dafa defoon mu nekkoon nit ku tuuti dooleem si saayir bëriwul woon noonu waaye nag nekkoon bu teel a nekk borom mbir lool ba bi nga xamee ni mi ngi jàng alxuraan sëriñam bi ko doon jàngal daan na ko yenn saa yi di ko fitnaal ba deret dina génn si moom bu ko defee néeg bi mu daan fanaan foofu lay nekk di fa lay dem di banku waaye su bankoo ba guddi gi sori day gis benn loxo boo xam ni mi ngi sëq rëpp karaw daal di ñëw di raay yaram wi naka loxo boobu mooy loxo Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin bu xëyee nag bët set du gisati benn léget si yaramam mu nekk loo xam ni kéemtaan gu mag bu demaatee si bëccëg bi sëriñ bi daal di jaar fa mu jaaroon waaye guddi gi bu ñëwee ba fattu tamit loxo bi daal di dikk jaar fa mu jaaroon muy loxo Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin noonu la ko jàppoo ba watt alxuraan ba benn guddi nag si lañ ko wax yu benn kaddu am lu mu wax ak moom ni ko Gora na nga sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu baax ndax loxo bii di la raay mooy loxo Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. bi nga xamee ni sëñ Gora watt na alxuraan nag si la am yéene ak pas-pas ngir dem xooli borom loxo bii di ko doon dimbali si ak ndawam kon si la tàggu waajuram mu tedd ba di sëñ Malick Ba xamal ko ni ko daa bëgg a dem mottali ji àlluwaam xool tamit koo xam ne dina ko tànn si yàlla mu mën ko yóbbu si yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye waajuram daal koy ñeewante ni ko àll bi de doy na waar lool te fa nga jëm sori na waaye mu ni ko rek ñaanal ma ndeysaan daal di yor ab der ak satalaam kaamilu alxuraanam ak lamp bu leer nañ nee na mu topp dex gi ba sama borom def mu daal di nag ak kees yi fu ñuy wax Bangaaj bi sëñ Gora ñëwee Bangaaj sàmb daal di gis sëñ Bangaaj mbooloo ma wër ko alxuraanam doy ko si la waxante ak moom ni ko man de dama bëggoon ku ma yóbbu si yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi mu waxee loolu sax ndongo yaa ngi koy ree ndax mosuñoo dégg ku waxee noonu bi nga xamee ni sëñ Bangaaj nag xool na àlluwaam gis nañu nag mbooleem daara jépp moo leen raw mu ne ko kon yow def naa la ngay jëwriñu daara ji kon mu daal di jël sëñ Gora ba def ko muy jëwriñ ji nekk fa ab diir si la nag Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daal di ñëw gane si nag dëkk bu ñuy wax Ngomeen boobu mi ngi koy jël si mi ngi jël si sëñ Gora bi mu ñëwee Ngomeen fa la dal sëñ Ngomeen ak sëñ Bangaaj ay wëllëre lañu bi ñu demee ba nga xam ne nag timis gaa ngi dugg te ku tedd ki amuñu luñ ko taalal si néeg bi nga xam fa lañ ko dalal nee nañ boobu mi ngi sol ñetti mbubb xees pecc ànd ak daraja ji ak góoréew gi yéeme lool biñ demee ba nag timis jot si la nag sëñ Bangaaj daal di yónnee si sëñ Gora ni na ñëw te indaale làmpam bi nga xamee ne sëñ Gora ñëw na bàyyi ko Bangaaj ñëw Ngomeen mu ni ko Gora kaay nga ñëw siyaar lamp bi mu indi woon biñ ko taalee si néeg bi mu yànj lool ñëpp di ko yéem léegi nag si la daal di raam moom sëñ Gora daal di siyaar Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin jox ko ñaari loxoom bi mu ko joxee ñaari loxo yi nag nee na dafa mel ni ruu gi dañ koo rocc sëñ Gora daal di ngoy si loxo yi ngoy gu méttee ba siyaar bi dafa mujj dagg sëñ Bangaaj naa ko Gora bàyyi loxo sëñ bi waaye tontuwu ko Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ma nga jël loxoom bu tedd ba
muy loxo càmmoñam di ko raay si bopp sëñ Góora daal di tontu sëñ Bangaaj ni ko kii sagoom nekku fi waaye bu sagoom dellusiwaatee si moom dina la tontu. bi nga xamee ne sagoom dellusiwaat na sëñ Góora daal di rocc loxoom daal di nag wëlbati ko janoo ak sëñ Bangaaj ni ko jërëjëf li ma doon seeta ngi nii waaw loxo bii ba ma doon jàng alxuraan sa ronq moo ma daan dimbali te wax nañ ma ne mooy loxo Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. kon bisib keroog da sëñ Góora yëkkati boppam jébbal boppam Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin adduna ak alaxira bisib keroog la jaayante ak moom ba ni mu wàccee liggéey si 1970 ñu denc ko fii musta dellu ginnaaw. kon ku tedd ngi nii ku barkeel a ngi nii ku màgg ngi si yàlla suñu borom subhanahu wa taala bokk si gaañu baax ñi nga xam ni kenn du leen nattable. bi mu jébbaloo nag si la Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ànd ak moom indi ko ñu daal di ñëw Thiès. bi nga xamee ni ñëw nañ Thiès moo ko daal fi sëñ Góora ne woon moo ko fa jox waaye bi Cheikh Ibrahima làqoo ba mu am ñetti at muy 1933 si la Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daal di sanc daal di toj dëkk bu ñuy wax Mox-Mox. bi mu tojee Mox-Mox sëñ Góora la fa yabal keroog bi ku tedd ki di ñëw Mox-Mox saaba yi ñi ngi wër si dëkk bi di jënd ay jaas yi ba loolu xaw na jaaxal nasaraan bi biñ ko xabaaree nasaraan bi mu defee ne ñii dañuy fettal jihaar bi nasaraan bi dikkee fekk leen ñii nii ndekete waaju lu ñu jihaar waaye nag dañoo ànd ak seen kilifa ñu am dëkk bu ñu xàll. bi borom barab bi ñëw nag si saxaar la dugg nee nañ saxaar gi mu dugg wagon bi mu dugg dañ ko décorer lépp ay siru rabal bi mu egsee si gaaru Mox-Mox mboolem saaba yi yëpp dañoo tëdd si suuf borom barab bi di joggi seen kaw keroog def tubaab bi naan moowee escalier nit maa ngi koy doog a gis loxoom tànkam bu tedd ba keroog laalul suuf si kaw saaba yi lay dox seen kaw ba keroog ni mu egsee si daara ji si la samp nag sëñ Góora si Mox-Mox fa la nekk ab diir bi nga xamee ni borom barab bi santaane ne mboolem ñi mu yabaloon ñëpp nañ ko fekk si Thiès kon si la sëñ Góora bàyyi ko Thiès bàyyi ko Mox-Mox daal di nag ñëw féete ak moom Thiès. biñ demee ba 1941 Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin woolu ko bi mu dikkee mu ne ko sama borom de dama xamal ni nee na bu ma fi bàyyi ko nañuy jàng alxuraanul karim sama bopp bis bu yàlla sàkk. fekk woowoon na sunu maam Seydina Ababacar Ngom woowoon na tamit sunu maam sëñ Aline Ñaan waaye sama borom def ñoom ñaar ñu am ngànt bi ñu amee ngànt nag si la sëñ Góora mu xam ne kon yan bi si moom la jëm si mu daat koy nangu bu rafet daal di jaayanteeg borom barab bi ni ko mën naa ko bis bu yàlla sàkk ma di fi jàng alxuraan ba keroog ma lay fekk si barsàq. keroog la ku tedd ki daal di jóg bàyyi ko fa biñ si tegee ñaari at Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin si la fatu sëñ Góora nag daal di bàyyi ko fi mu newoon fii si wetu jàkka ji daal di ñëw nag ñu jox ko kër gii mu jëm ak barab bi bis bu yàlla sàkk mu génn di jàng ak kaamilam bi kaamil bu jeex mu jàng ba sa des kaamil bu jeex noonu la ko jàppoo ba nee na saa bu fabo ba bëgg a dem day am lu ñëw si nopp bi ne ko kaamil bi matagul bu ko defee mu daal di fetliwaat laxasaayam daal di yeesalaat pas-pasam nekkaat si alxuraan ji ba bi mu am daanaka lu toll ak téeméeri at ak juróom-ñaar si la dogal sama borom daal di ñëw fi moom. kon bisu ajjuma la sëñ Góora mujjee génn bokk kaamil bi mu génnee ba ñëw jub barab bi daal di duggaat si biir kër gi ñu xamal ko ne ko laal nañ la der bi ba noppi mu ni sama borom xamal na ma ne bis ni ki tey kaamil bi mat na muy nekkoon kon bisu ajjuma boobu kon si la ko tawit gi dugg gaaw muy samedi bi dibéer si takkusaanu suuf si la sëñ Góora wuy ñu boromam radiyallahu anhu yàlla sama borom dolli leeram bu baax tànn si barkeem bu baax a baax keroog bi mu wàccee liggéey soxna Faat Seen nee na gis na si nelaw mbooleem suuf yëpp àdduna dañ ko bind alxuraan kon ndigal la ko ku tedd ko joxoon matal na ko sëkk def ko nag daanaka si lu toll limu fanweeri at ak juróom-ñaar muy watt alxuraan di ko jàng si boppam kon ngërëm loolu ak barke boobu yàlla na wàcc si mbooleem àdduna bépp yàlla tànn si barkeem te dolli ay leeram bu baax a baax kon ku màgga ngi si yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngi ku rëy taxawaay ak pas-pas si Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin di ñaan sa borom yeesal ngërëmam yëgën a màgg ak mboolem njabootam gu tedd gi xam ne ñi ngi fi te sa borom tànn si barkeem
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. biñ fi jógee tamit ñi ngi dem nag si beneen saaba bu mag muy sëñ Ibrahima Ndiaye caytu ku nekk xam na ko diggante meeg Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin foofu la ñu war a dem moom it indi lenn si jaar-jaaram ak jëfam bu ko defee lii lépp mën a nekk ak njàngat si mboolem ñi ñuy déglu si Yaqin TV mën a roy si seen jikko yi ak seen pas-pas yi mën a roy si seen farlu yi su ko defee dina nekk yóbbal bu mag adduna ak alaxira. alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda ama baxdu sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi yëpp yi nga xam ne yéen ngi teewlu si Yaqin TV dellusiwaat nañu ba tey si sahabatul kiram alayhim akbaru ridwanullahi baaxil xadim. yàlla na sama borom dolli seen leer bu baax yàlla na sama borom tànn seen barke bu baax ndax la Muhammadul Mahdiyu Abdoulahi al Yaqin waxoon duma liggéeyloo ndey liggéeyloo baay liggéeyloo doom. waxoon na sahabatul kiram ni ñaq yi ngeen may ñaqal ëllëg seen doom yi war a ñëw ak seen sët yi war a ñëw si lay defar seen mbir àdduna ak alaxira. kon gaañ yi kenn mun leen a fay lépp loo xam ne am nañ ko si seen barke lañ ko sama borom defale. kon yàlla na sama borom yeesal ngërëmam yi gën a màgg si seen jëmm yu tedd yi. ñu de mosuñoo daw ndigal ñii de mosuñoo xam ni liw na ñii de mosuñoo xam ni tàng na ñii de mosuñoo xam ni metti na ñii de mosuñoo xam ni mi ngi ngelaw saa su nekk ñi ngi yàpp ndigal lool gëm seen sang ba gëm gu jéggi dayoo ba tey jii li leen sama borom defal mu defal leen ko. di nettali nag jaloore gaañ yi nga xam dañoo jeex si yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina sawarloo gaañ nga xam dañoo fabu jëm si yàlla suñu borom subhanahu wa taala. tey ñëw nañ si saaba bu mag saaba bu tedd ku am wàccuwaay mu màgg a màgg si Muhammadul Mahdiyu Abdoulahi al Yaqin al Mubarak ñu di ko wax sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu nga xam ni barabam moo nekk nii. sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu nekkoon jàmbaar joo xam ni pas-pasam ak dëggoom ak teelu soobu si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin yéem na ñëpp. bis ba mu ko gisee si la jébbalu si moom ku nekk xam ne ni ceytu la fekk baax moom sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu di si nag siyaar bu baax sëñ Saliou Babou waaye di siyaar bu baax beneen saaba bu mag di sëñ Donga Babou dinañ si ñëw. sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu mi ngi nekkoon noonu sa ceytu ak sëñ Massamba Sassoum Diop di maamu Cheikh Anta Diop. sëñ Massamba Sassoum Diop bokkoon si awliya yi yàlla sama borom tànn si barkeem bu baax a baax a baax. daa am benn bis mu daal di woo sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu ni ko gis naa fi leeru Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam fii ci dëkk bi te gis naa ni kat jëmm ju tedd jooju bu dikkee yow sëñ Ibrahima Ndiaye si sa kër lay wàcc te penku bi lay bàyyi ko. dama bëgg nag mbooleem waxambaane dëkk bi yëpp nga dajale leen yoon bi jóge gàdd taax jóge mbaab lool si penk bi lépp nañ ma ko bayal ba nga xam ne buy ñëw du jaar si ñax. bu loolu amee ba noppi wutal ma ay soxna yoo xam ne dañoo bàyyi àdduna ñoo xam ne dañoo sell nga tànnal ma leen dem si sëñ Modou Thiam mu wutal ma ay tame yu takku ñu jox leen ñu tamel ma dëkk bi ba mu set wicc te fépp fu ñu tamee bu fa ab tànk jaaraat. boobu ñu ngi booba ku tedd kaa ngi war a dikk sëñ Massamba Sassoum Diop moo gis loolu si guddi gi wax ko sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu ni ko leeru Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka laa gis mu tiim dëkk bi bi mu tiimee dëkk bi suuf si yëpp dafa weex tàll ba mel ni meew. sa ëllëg sa si la ko tedd ki Muhammadu Abdoulahi al Yaqin
bàyyi ko njaareem jaar mbaab lool daal di nag wàcc si gàdd taax daal di nag jawal si ceytu mi ngi ànd ak saaba bu mag bu ñuy wax sëñ Modou Ndong bi ñu egsee ceytu borom barab bi mi ngi dal si kër sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu nag ko sëñ Massamba Diop sëñ Massamba Sassoum Diop waxee woon noonu la amee bi nga xamee ni egsi na maxtu bi nga xam ni moom la borom barab bi takkoon da ko summi jox ko sëñ Modou Ndong ni ko maxtu mi na nga ko téye bu mu laal suuf sëñ Ibrahima Ndiaye daal di génn dem si sëñ Massamba Diop sëñ Massamba Sassoum Diop xabaar ko ni ko ku tedd ki egsi na mun ko bisimilah ne ñëw bi nga xamee ni borom barab bi egsi na sëñ Massamba Sassoum Diop ziar ko jox ko war ma yu mat sëkk keroog la wax ni li may dégg Muhammadu Rasulullahi fooguma woon ni dinaa jano jëmm ji loolu la sëñ Massamba Sassoum Diop wax ne ko nag leen rek laa lay ñaan nga summi sa dàll yi sa tànk yi tedd yi nga dox ko si dëkk bi ndax kat sama borom xamal na ma ni yow fépp foo teg sa tànk jéggal nañ ñooñ keroog la borom barab bi laaj ko boromam am si ndigal daal di summi dàllam yu tedd ya di dox nag di wër dëkk bi muy foofa nga xam ni dañ ko tame woon ba mu set wicc ba nga naan subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi azim yàlla rek koy buur bi nga xamee ni wër na ba mu àggal daal di ñëw si néeg bi nga xam ni sëñ Massamba Sassoum Diop foofu lay jaamoo yàlla bi mu ñëwee sëñ Massamba Sassoum Diop war na ko fa ñaari lal yoo xam ne dañoo teg alxuraan ci kaw mu ne ko bii sëñ Bamba moo ma ko joxoon bi si des borom gaawoon moo ma ko joxoon man nag si suuf laay tëdd alxuraan na may tiim borom barab bi xabaar ko ni ko néeg bii de bu mu yàgg ba nga toxu fi ndax yow de àjjana moo lay fekk si àjjana yow moo lay fekk si doo fekk ji àjjana waaye àjjana moo lay fekk si ëllëg boo fi bàyyi ko nag nañ la denc fii loolu Mouhamadou Abdoulahi Yaqin wax maam Cheikh Anta Diop di sëñ Massamba Sassoum Diop bi nga xamee ni borom barab bi tàggoo na ba war a dem sëñ Massamba Sassoum Diop woo sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu mii ni ko demal gunge gan gi waaye nag sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu def jaayante bu am solo daañu du ma gis Rasulullaay ba noppi di xool keneen te du ma ñàkk bopp fii nga ma ko waxee fii laa koy joxe sama bopp daal di sukk jébbal borom barab bi boppam àdduna ak alaxira moom sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu sama borom joxoon na ko alal ndax yoroon na boutique bu mag fekk boutique bi da ko doon duy ba mu fees bisu keroog la wax ni sama boutique bi muy baraag bi li si nekk lépp jox naa la ko addiya daal di jël jarbaatam muy sëñ Donga Baabu mi jur sëñ Sali Baabu tëj ko si biir baraag bi ak marchandise yi jël caabi yi jébal ko Mouhamadou Abdoulahi Yaqin ne ko baraag bi ak li mu ëmb lépp yaay borom ku tedd ki nangu daal di nangu ak njëbalam waaye bisu keroog la wax ni mbooleem marchandise yi dañ ko génneel ñu dencal ko fi barab daal di génne sëñ Donga Baabu waaye nag mu jox ndigal sahabatul kiram ni baraag bii na ngeen ko yannoo leen ko ceytu ba njaareem ngeen dem jébal ko Cheikh Ibra ceytu ba njaareem biñ ko yannoo ñoom sahabatul kiram ñenn ñi ngi yor ay roq nga xam ni bu ñëwee ba gis ay fiil nasaraan yi dañuy yëkkati ronq yi bu ko defee baraag bi mën a jàll dara du ko gàllankoor ñu daal koy indi ba njaareem biñ ko indee njaareem lañ ko jébbal Cheikh Ibra waaye biñ wàccee baraag bi am na si ñenn si saaba yi seen deru bopp bi dafa laaweeku seen deru bopp sëñ Alioune Fall Popeen bokk na si ñooñu xabaar na ni keroog bi ñu wàccee baraag bi si njaareem nee na deru bopp bi dañuy laweet lu nekk xajoon na si waaye dund na ba soob ba li mu bëgg a dund lépp mu dund ko kon jaaroon nañ fa metti jaaroon nañ si ay tartar waaye tartar yooyu ak metti yooyu ñu jaar si lañ dem ba jënd seen sukuraat si lañ dem ba borom barab bi wax ni ñii juróom-ñaar fukki wàlliyu la ñuy wëcc ko ñii ñoo ñetteel bu yàlla si la wax ni ñii ñoo tiim mboolem awliyaayillaahi ñëpp sama saaba yi ñoo leen tiim sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu mi si la bokk kon nii la demee moom mbiram sëñ Ibrahima Ndiaye ceytu bi nga xamee ne def nañ ab diir Mouhamadou Abdoulahi Yaqin si bëgg gi mu ko bëgg
daal di génn caytu dëkk bu ñuy wax kalaj daal di dem di ko fa gasal ab teen ba mu ko fay gasal ab teen nag si la soxna Gañsiri Fall kenn si soxna maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñëw ni ko Ibrahima Ndiaye caytu de bëgguma mu sori ma te yaa ngi ko bëgg a toxalee caytu indi ko fii ñu wax kalaj waaye ku tedd ki ni ko man du ma xëccoo te fekk ma nga fa booba tàmbali woon di ko fa gasal ab teen waaye dafa bàyyi loolu lépp ni ko man du ma xëccoo waaye Ibrahima Ndiaye caytu mii de dinaa ko dalal foo xam ne ëllëg kenn du fa jote fa may dekkee ak fa muy dekkee guddaay goj lay doon muy tey jii fii diggante barab bi ak Baqiya mu nekk lu doy waar bi nga xamee ne ko tedd ki ñibbi si na Thiès sëñ Ibrahima Ndiaye caytu lépp lu mu bay indil ko ko ba bi borom barab bi wujjee boromam si 1943 ba mu teg ñetti at 1946 si la jàmbaram ji di sëñ Ibrahima Ndiaye caytu fekk si ko ñu denc ko fii Baqiya tey jii mboolem ak njabootam yëpp ñu ngi nii wër ko yàlla sa borom kon yeesal ngërëmam yi gën a màgg sa borom yeesal yërmandeem yeesal ndimbalam ak yërmandeem si saabu bu mag bii di sëñ Ibrahima Ndiaye caytu sa borom dolli ay leeram te tax ñu si barkeem bu baax a baax a baax kon képp koo xam ne tamit dugg nga Baqiya bul fàtte sëñ Ibrahima Ndiaye caytu lii lépp nag alxuraan moo wax ni nañuy fàttali ndax fàttali dina jariñ borom pas-pas ya te borom pas-pas bu mag a ngi borom taxawaay bu mag a ngi borom dogu bu mag a ngi teel a gëm Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin teel a soobu si mbiram jël jundam yëpp sànq ko si liggéeyal ko ba keroog mi koy wuyu kon yàlla ko sama borom dolli ay leer dolli ko ay ngërëm te tax si barkeem bu baax a baax a baax a baax a baax kon yàlla sama borom faj suñu aju ñun ñëpp si barke jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Ndiaye caytu ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam ne tëdd nañu fi kon nag buñ fi jógee fi tamit ñu ngi demaat si saaba bu mag ñu koy wax sëñ Ismaïla Ka mi nga xam ne bi ku tedd ki di jébbale ji addiye ji jóge Thiès di dem Njaaréem téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent ya moo ko yend woon sa boppam bu tedd ba sëñ Ismaïla Ka di siyaar bu baax doomam sëñ Bayka suñu way jur ak njaboot gi yëpp di ñaan sa borom dolli seen leer ñoom ñëpp te tax seen barke wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddini rabbil alamin ama baxdu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi ba tey génn gu ñu Baqiya si sahabatul kiram jóge nañ sànq si sëñ Góora Ba borom alquran jóge nañ sànq sëñ Ibrahima Ndiaye caytu tey wàcc nañ fii nag ci saaba bu mag muy sëñ Isma Ka buñ ne sëñ Isma Ka nag xel yëpp dina dem si yoonu Njaaréem 1924 borom barab bi daa jot ndigal si boromam ñi na dajale téeméeri junni ngurdu ak ñaar fukki junni ngurdu ak ñeenti junni ngurdu boole si fukki fas ak ñaar fas wu nekk mu takk junni sa lab ga boole sa ñetti baa ak kay sàmm baaya boole sa ñetti àndaaru urus boole si ñetti àndaaru xaalisu gal boole si ñetti mbajj bii mu bind si liimaan bii lislaam bii lixsaan ak taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aydara waaye boole si lépp luy mala fukk ak ñaar bi mu ñëwee si ginaar nag mu def ñaar fukki mbëpp ginaar ak juróom ñett di làkk Tuubaa téeméeri junni yi ak ñaar fukki junni ak ñeent ngurdu la xaalis bu diis la mi ngi ko def si ak gaal bind sa kaw faxa kaddun daal koy yëkkati ñu yan kon sunu maam ji tedd ji di sëñ Ismaïla Ka booba ku tedd ki borom barab bi mi ngi war si fas bu ñuy wax alburaax ñu tiimale ko parasol bu mag bi mu tuddee woon liwaayul xamdi waaye bi ñu jëlee gaal gi yan ko sëñ Ismaïla Ka ku tedd ki dañu ko Ismaïla Ka mu ne ko Aydara mu ne ko diggante Thiès ak Njaaréem gaal gi nga yenn diggante bi boo fi yëgee ak toqi xaccal si man te juróom-ñaar fukki kilomètre daanaka ak juróom mat na ko mu ne ko boo yëgee ak toqi ci diggante bi rek na nga xàcc si man ñu daal di jël téeméeri junni ngorde yi
ak ñaar fukki junni ngurdi yi ak ñeenti junni ngurdi yi di dëppoo ak téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent moom lañ ko yan kon saabatul kiram kenn xamul lu ñu doon bi nga xamee ne yan na ko saaba yaa ngi naan haza min allahi wa haza ilallah laa ilaha illallah amana rasulullahi da nga naan laa ilaha illallah mahdi wa rasulullahi laa ilaha illallah amana rasulullahi bi nga xamee ne egsi nañu njaareem si waxtu naaju tàng lañu egsi fekk ab yor lañ bàyyi ko Thiès bi ñu egsee kër Cheikh Ibra ku tedd ki mi ngi si kaw fas wi ñu ngi ko tiimale parasol li baa nga xam ne mi ngi ñaqutoo xepp fas yi ñi ngi gasu ñoom fas yi seen wàllu bopp ñi ngi gasu ñaqutoo xepp tur yàlla waa ngi jib di riir biñ demee ba naaj bi tàng jëpp ay waxtu benn waxtu si wetu benn waxtu si la Cheikh Ibra doogu génn bi Cheikh Ibra génne nag yam si jëmm ji yam si jëf ji yam si liggéey bi yam si pas-pas ak jëmm yu tedd yi si la daal di sukk nag oomu càmmiñam bii moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu sukk oomu càmmiñam ba mu laal suuf mu daal di jógaat waaw ne ko bisimilah jàmm Abdoulahi jaaxalal te nga ma waaw ne ko fukki fas ak ñaar yi fan nga leen dencoon mun ko si sa maqaama laa leen dencoon mun ko fukki fas ak ñaar yi dañoo bokk si jeexatu Badar nañ ko yóbbu caaxo muy tey xuru Mbàkke waaye téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent nañ ko yóbbul sëriñ bi si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent jëmm ju tedd jii di sëñ Ismaïla Ka moo ko yann woon sa boppam bu tedd ba yàlla na sama borom yeesal yërmandeem yi gën a màgg yeesal ngërëmam yi gën a màgg si jëmm ju tedd ji di sunu maam sëñ Ismaïla Ka nekkoon na koo xam ni di jiitu muy topp ku tedd ki Cheikh Ibrahima la toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall la toppoon bi nga xamee ni Cheikh Ibrahima dëddu na nag si la jaayanteeg Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ak soxnaam su tedd sa muy soxna Mariama Wott nekkoon soxna su tàngoon lool ndax Cheikh Ibrahima moo musa yëkkati dogu mburu jox ko soxna Mariama Wott nga xam ni moom la joxoon maam Isma Ka soxna Mariama Wott nee na mburu ma lekkoon moo tax ma gudd fan ba moo mujj sëñ Isma Ka ginnaaw nekkoon nag soxna su tàng waaye set lool pas-pasam ak farloom kenn mënu koo natt kon sëñ Isma Ka bi Cheikh Ibrahima laqoo si lay kon jébbul si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin liggéeyal ko ba dooleem jeex takk ba seey ba jeex takk ginnaaw bi nag si la topp magam ju tedd ja doom ju tedd ja di soxna Maguette Abdou Aydara lépp lu mus a liggéey soxna Maguette la ko jox ba keroog ni mu wujjee boromam waaye nekkoon na borom kës fu bu doy waar moom sëñ Isma Ka ndax bu fi nit naroon na bàyyi ko day jékki-jékki ni gis leen malaayka yaa ngi nee di dem diw la ñuy jëli waaw loolu moom mii daan na ko wax waaw jëmm ji tamit soo ko mosaan a gis jëmm ji yéeme la lay njëkk a yéem si jëmm ji mooy njañ li waaw bi jaaw bu weex tàll di rey ndax Cheikh Ibrahima moo jékki-jékki jël loxoom bu tedd ba daan ni ñëkk si karaw gi daanu kii si ahli badri la bokk ne sëñ Isma Ka mi si ahli badri si la bokk ñi xeex Badar mooy jëmm ju tedd ji kon yàlla na sama borom tànn si barkeem ñu jàngee seen tamit ni mbooleem ñi ko toppoon ñëpp ahlu badri lañu li ñuy wax nag dafa nekk loo xam ne dëggu yàlla suñu borom subhanahu wa taala la Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ñi ko toppoon ñëpp ahlu badri lañu ñi ko toppoon du ñu nitu tey nitu démb lañu. bu ñu demee ba bis penc ci jeex ku nekk fatu say kër am na àdduna joo xam ni saa borom sàkk na ko ma nga sa ginnaaw alaxira mu ne su boobaa tamit mbubu sangam laay sol waaye su boobaa tamit ñi laay àndalaat si àdduna ju mujj jooju. alayhim akbaru ridwanullahi kon yàlla na saa borom tànn seen barke jëmu ju tedd ngi di sëñ Ismaïla Ka yàlla na saa borom tànn si barkeem dolli ay leeram kon képp koo xam tamit ñëw nga bàq ya war ngaa ñëw nga teg fi sa tànk nga ziyaar sëñ Isma Ka di ziyaar bu baax njabootam gu tedd gi tey ki nag sa bopp ba mooy sunu bàyyi Serigne Mbaye Ka yàlla na saa borom dëgëral ko te bàyyi ko sunu kanam magam ji tedd ji tamit di sëñ Kilaab Ka nga xam ñu ngi ko tuddee Cheikh Kilaab Aydara jiitu na moom it fekk ji sëñ Isma Ka yàlla na saa borom dolli ay leeram tànn si barkeem bu baax a baax kon Yakhine TV nañu seere xam ne saaba bu mag a ngi di sëñ Ismaïla Ka ku jara siyaara ngi ku jara nemmeeku ngi yàlla na saa borom tànn si barkeem ak mboolem saabatul kiraam yëpp yaa saa borom yeesal yërmandem ya gën a màgg ak ngërëmam ya gën a màgg
si jëmm yu tedd yi te taaju seen barke adduna ak alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw dina fa am de dina mat. waaw kon nag buñ jógee fii tamit ñoo ngi demaat si saaba bu mag ñu koy wax sëñ Fallou Gadiaga buñ ne sëñ Fallou Gadiaga radiyallahu anhu tabale yi nga xam ni moo nekk kër gu mag moo ko yattoon si loxoom yu tedd ya ginnaaw bi nga xamee ne sa borom jox na ndigal Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ngir juróomi waxtu yëpp ñu di ko tëgg bu ko defee saa buñ ko tëggee fu waay mën a nekk xam ni waxtu julli jot na muy farata yi nga xam ne sa borom moo ko teg sunu ndodd kon jëmm ju tedd jooju nga xam ne fa la ñu war a dem yàlla sa borom dolli leeram te tànn si barkeem di sëñ Fallou Gadiaga nga xam ni pas-pasam ak taxawaayam si kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nekk na roywaay wu mag a mag a mag a mag a mag kon moom la ñu fas yéene dem siyaare ji ko feeñal lenn si ay jëfam lenn si ay taxawaayam mu mën a nekk si ñun yóbbal bu mag waaye njariñ lu mag adduna ak Allah. mbokki jullit yi ak mbokki talibe yi yëpp nga xam ne yéen teewlu si Yaqin TV ba tey ñoo ngi si biir Baqiya si sahabatul kiram alayhim akbaru ridwanu rabbihim yàlla sa borom dooli seen leer tànn seen barke bu baax seen i jëf ak seen taxawaay kenn mënu koo jeexal ndax dañoo nekk gaañoo xam ni dañoo teel a sóobu si yàlla suñu borom subhanahu wa taala si seenu ndaw jëm seenu mag tey tamit ñu ñëwaat nag si saaba bu mag di sëñ Fallou Gadiaga yàlla sa borom yeesal ngërëmam ñu gën a màgg adduna ak àllaaxira si jëmam ju tedd ji sëñ Fallou Gadiaga si sëriñ bi la njëkk a jaar Abdul Xadim Cheikhu Ahmadou Bamba Xadim Rasoul sëñ Tuubaa ko tuddee woon sëñ Fallou keroog bi mu ne nakk si loxo bi sëñ Tuubaa ne nakk si loxom bi nee na dafa si la gis lépp moom sëñ Fallou Gadiaga lépp lu ko réeroon rek ak lu ko ëmpoon si la ko xam bi nga xamee ne nag dem na ba dajeek ku tedd ki Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin mu ni Mouhamadou Rasulullah mi ma doon war a ñi nii bisub keroog la ko jox boppam daal di jébbul si moom adduna ak alaxira topp ko topp gu rafet nekkoon koo xam ni ku nekkoon si wetam la moom sëñ Fallou Gadiaga bi nga xamee ne borom barab bi ñibbisi na Thiès ba mu am ab diir mu daal di jot ndigal si boromam ngir ñu war a julli waaye mu jot ndigal tamit si boromam nii na sa borom ni ko na ñetti bagaan yoo xam ni ñetti këll yoo xam ni da koy def ay tabala ngir waxtu julli yi waaye mu am si ak jaaxle lool xamul loolu fan la ko war a mën a wute fi mu toog nag daal di jël ay ñaari loxoom dar si boppam naan cey sa borom moom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin si la sëñ Fallou Gadiaga ñi mii daal di egsi ne ko daa mel ni da ngaa jaaxle waaw mu ne ko damaa jaaxle ndax sa borom dañu naa wut ñetti tabala yoo xam ni naa ko yattulu ñu di ko tëgg ngir waxtu julli juróom waaw sëñ Fallou sa pas-pas ba ak dogg ko daal ni mën na ko borom barab bi jox ko si ndigal garab gam njëkk a dem fas yéene ko gor nee na dafa dem ba war a gor rek ak dënnu moo jóge asamaan daal di xar garab gi bi mu ko xaree ñaari xar ab loxo ni ko cas daal koy yóbbu fu sori boobu loxo Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin daal koy rawale bi nga xamee ni ñëw na di ko xabaar borom barab bi ni ko fa ma la yebaloon da nga faa demul si la demaat nag daal di wër ba gis garabu penc goo xam ne dañ fay wàcce alxuraan waa dëkk ba ni ko garab gi kenn du ko gor mu daal di dem daal di ñaan permis bi mu ko goree nag dagg ko daal koy def nag ñetti tabala yu mag indil ko ku tedd ki bi mu ko indilee tabala yi ba ñu foor ko ma ne borom barab bi xamal ko ni ko ba ngay dagg garab ga de mboolem arafi alxuraan yi ñu fi mos a jàng yëpp fekk nañ ma fii di ma siyaar si
ba ngay dagg garab gi mboolem araf alxuraan yi ñu fa mus a jàng yëpp fekk si nañ ma fii di ma siyaar si bi nga xamee ni foor nañ ko ba takk buum yi si la ndox daal di daanu ku tedd ci wax sa làmmiñam wu tedd ba ni sama borom xamal na ma ni buum gu nekk si tabala yi malayka moo koy téye kon loolu mi ngi jaar si jëmm ji tedd ji di sëñ Fallou Gadiaga yàlla sama borom dolli ay leeram te tànn si barkeem bu baax a baax a baax nekkoon borom këchfu nekkoon tamit waa ji baax joo xam tam jéggi na dayoo bi 1943 si weer rajab bi ku tedd ci waajee ba war a dem si la ñëw xabaar ko moom mii moo ne ko sama borom xamal na ma ni yaa ngi waaj ngir bëgg a dem waaye nag fii ak maa ngi si kaw suuf doo dem sa róogi du dem bi nga xamee ni app bi jege si na si la ko borom barab bi daal koy yabal barab bi mu ko yabalee barab nee nañ boori Mali gii la ba mu demee ni cëpp fa mu doon jëm lañ ko tàggee ne ko ku tedd ki bàyyi ko na fi mu daal di dëppaat bi mu dëppaatee nag ñëw nag nekk si ndigal li nekk si ginnaaw soxna Maguette Abdou Aïdara radiyallahu anha taxawu ko taxawaay bu rafet keroog bi nga xamee ni ñi ngi yeesalaat barab bi sëñ Fallou Gadiaga mi mboolem pont yi nga xam ni dafa dëngoon yëpp moo toogoon di ko jubbanti waaye def na kawteef gu mag si soxna suñu waajur Cheikh Khadim si muy soxna Xajjata Njaay mee tëdd ne yàlla na sama borom dolli leeram bu baax boobu dafa amee woon ween wu metti te ween bi soxna Xajjata nee na rey na ñetti moromam muy gis bi sama borom dafay màggal gi dikk muy màggal Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ñaar fukk ak juróom-ñett si weeru gàmm am na fa ab jali xeer mu daal di ñëw ba ci sëñ Fallou Gadiaga ni ko de maam Fallou damay sàkku nga ñaanal ma sëñ Fallou Gadiaga ni ko du ma la ñaanal waaye gis nga jalu xeer bee da ngay dem yaay jëlal sa bopp yaay dem tegal sa bopp waaye fu jël xeer bi jeexee te taqaliwoo ak lii ma xàcc sunu xajate nee na ma laa di dem jëfe ndigal li dem di jël xeer di dem ànd ak nit ñi di teg fa ñuy teg nee na ma ñaqutooy xepp di bàggante ba sas wi jeex nee na ma ne nag naa àgg sama kër dem xëppoo ndox sunu xaja si njaay nee na bi nga xamee dem naa ba toll si buntu kër gi rek si lay wen wi ni tëf daal di toj nee na dëtt jëpp génn kon loolu mi ngi jaar si jëmm ji tedd ji di sëñ Fallou Gadiaga nekkoon samba bu mag kon yàlla na sama borom tànn si barkeem bu baax a baax a baax te dolli ay leeram bu baax a baax ak mbooleem njabootam yi nga xam ni tëdd nañu fii yàlla dolli seen i leer te tànn seen barke incha allah li ñu war a wax si sambatu kiram yëpp takku na ndax ay royuwaay la ñu woo yoo xam ni àdduna mën naa jëriñu si ñoom bu baax a baax si seen pas-pas ya ak seen farlu ya ak seen dund yi nga xam lépp dañ ko sànq si yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak liggéeyal Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin kon si loolu lañ nekk rek ànd ak Yaqin TV saa su nekk di ko laaye biir mboolem jullit ak mboolem taalibe yëpp di siyaar bu baax nag suñu technicien bi nga xam ni dawul dara di Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang yàlla na ko sama borom doole dëgëral yàlla na ko sama borom doole taxaw mi ngi def liggéey bu am solo te moom rek moom mooy lijjanti lépp muy Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang xam ni liggéey bi nga xam ne ñëw na soobu si ñëpp jàpp nañ ni borom barab bi moo ko liggéeyloo bu bàyyi ko fu sori te lii nekkoon mbébétam ba yàlla def soxna si woolu ko mu feeñal li nga xam ni moo nekkoon ci xolam ba tey jii lii lépp tey buñ koy jot li àdduna di ko mën a gis ngir yàlla ak jëmmam la kon ñëpp nañ ko ñaanal bu baax sama borom bàyyi ko sunu kanam bàyyi ko ci kanamu njaboot gi dëgëral ko te yokk xam-xamam si ak xaralaam waaye di ziar bu baax sunu mbokk taalib yi nga xam tam ñoom lañ seqal tey mbir mi muy Cheikh Maodo Ndaw ak sëriñ Ibrahima Diop yàlla na sama borom dëgëral leen te ànd bi yàgg di ko ñaanal bu baax tamit sëñ Souleymane Diop ak sëñ Touré ñoom ñi nga xam ñooy wattu bàq ya ak mboolem jullit yëpp ak talibé yi yàlla na sama borom doole ñu tànn barke mboolem sahabatul kiram yi fi tëdd yëpp sama borom yeesal ngërëmam yi gën a màgg si seen jëmm yi tedd yi ak mboolem seen njaboot yi nga xam ni nekk nañu barsàq jullit yi ak mbokki talibé yi yëpp nekk di leen sant bu baax a baax si topp bi nga xam ne yéen a ngi koy topp si Yaqin TV ak jëmm yi tedd yi nga xam ni ñu ngi ñëw di fàttali seen i jëf di fàttali seen dund nga xam seen lépp dañ ko sànq si jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak liggéeyal Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin al Mubarak kon yàlla sama borom doole ñoo tas seen barke bu baax
kon bi sama borom wax ni ñi ngeen jàpp ni sama gaa ñi ngeen xam da ngeen a jàpp ni dañoo faatu nee na faatu nuñ faatuwuñu waaye indi naa leen si man ñooñu kon bal ahyaahu inda rabbihim bi nga xam ni sama borom wax na ko si alxuraan gaa ñooñu kon si foofu loolu mooy seen atte te li soxna Saybata Aidara di wax ni di fàttali jaloore gaañe jeex sa yàlla dina sawarloo gaañ yi nga xam dañoo fabu di jëm si yàlla suñu borom subhanahu wa taala te ñii ñoo xam ne ñu ngi fàttali di fàttali seen dund di fàttali seen i pas-pas di fàttali seen farlu di fàttali seen njub ak seen ragal yàlla mën naa jëriñ tey jii ak fi àdduna toll si wàllu lëndamaay mën naa indiwaat maanaam yaakaar gu mag a mag si xol yi ak si pas-pas yi ba képp ko xam ne dégg nga seen pas-pas dégg nga seenug dund di nga defaraat sa toogaay bu baax di nga yeesalaat sa sell di nga yeesalaat sa jaayante si yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak mboolem gaa ñu baax ñëpp. kon baq yaa ngi nii mënaguñ koo jeexal ndax ñoom dañoo takk lool te kenn ku nekk si ñoom am nga taxawaay boo xam ni mu gudd ak mu gàtt àdduna xamee nañ la ko te taxawaay boobu nag moom la Yakhine TV fas yéene saa su nekk néew ko bëri di leen ko indil bu ko defee loolu lépp dina nekk am njàngat dina nekk ak soññ si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si kaw suuf te ñun ñëpp ku si nekk dañuy war a wuju yàlla suñu borom subhanahu wa taala te ku si nekk bëgg nga bala ngaa génn àdduna nga làq ngërëmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon ngërëm loolu yàlla nañ ko sama borom defal ndax ñoom ñi ñëpp boromi ngërëm lañu borom ngërëm yu mag borom barab bi gërëm leen ñoo xam ne seen dund fooy wuñ ko woon seen dund dañoo xamoon li leen taxoon a jóg si àdduna ñu matal ko sëkk ànd ak pas-pas ak gëm ga nga xam ne moom lañ toppoon gëm goo xam ni amul app amul dayoo ba tey jii li ñu am ko bokk si ñi nga xam ne ñoom la wax ni ñoo ñetteel bi yàlla wax ni tamit kenn ku nekk si ñoom juróom-ñaar fukki wàll yu lay wecc ko bokk si ñi nga xam tam nee na ñii duñu jaar si sukraatus ndee te amul kenn si ñoom ku fi bàyyi ko te war ñëwal say kër àjjana ba nopp kon nag yàlla na sa borom doon lañu tas seen barke ak mboolem ñi fi tëdd ñëpp